أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli si sangu-sang yi di sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell muy nuyu lislaam, mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def si ñun. mel ni dellu si waat nañ comme niñ ko baaxoo def rek, di ànd ak yéen si téere bii nga xam ne mooy al Akhdari, di ñaan yàlla ñu yàlla defal jàmm, defal ñu sutura si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu ngi ñëw si suñu juróom-ñetteelu leçon, muy suñu 8e leçon. mel ni am na mbokk mu fi laaj, mu ne day laajte ndax baada yëgoo ndax dagan na. baada yëgoo mooy baax da yëgoo, loolu mooy xam nga lislaam dafa wax ne képp koo xam ne da nga fase sa soxna ñetti yoon, du daganaat nga takk ko lu dul beneen góor takk ko ba fase ko si coobarey boppam, fekk sëy na ak moom nga soog ko mën a jëlaat. maanaam ku fase sa soxna jëli ko, fasewaat ko, jëliwaat ko bam di ñetti yoon, wala nga ne ko fase naa la ñetti yoon ba fase bi di ñetti yoon, wala baat yay firi loolu yëpp, nga fase sa soxna ñetti yoon balaa ngaa jotaat si moom, foo am beneen góor boo xam ne moo koy takk ba pare ba sëy ak moom, fase ko si coobarey boppam nga soog koo mën a takk. kii di laajte nag ndax su boobaa sañ nga dem waxtaan ak benn nit ne ko damaa bëgg nga takk ko, sëy ak moom, boo defee ak moom benn weer nga fase ko, ma takk ko. liñ koy tontu mooy déedéet, loolu daganut. maanaam ku ñaareel ka ki ko takk, su fekkee ne dañ koo wax loolu mu nangu ko, takk ba mu takk noonu wérul, bu si sëyeeg ndaw sa njaalo lañ koy tuddee. su ko fasee du tax kii mën koo jël. kon loolu daal li muy mën a nekkee mooy, ndaw si bu fekkee dañ ko fase ñett, mu toogaat ba gis ku mu bëgg, dem sëyeeg moom, bàyyi xel sëyeeg moom dundam yëpp, far yàlla dogal mu fase am, kon su boobaa nag jëkkër ju njëkk ja mën na ñëwaat jëlaat ko. waaye bu dul loolu du mën a nekk. kon daal baara yëgoo bi muy wax daganut. loolu lañ doon tontu mbokk moom. di leen wax rek na mën ngeen a ànd ak ñun si numéro de téléphone bi 70 774 74 29 70 774 74 29. ñi ngi xam ne am nañ ay laaj ñu mën ko laaj. tey nag ñi ngi war a commencé si page 5, muy juróomeelu page bi. suñu dégg nga mu ne wala yadlubu rida al maxluqina bi suxtil xaaliqi. mu ne wala yadlubu du sàkku rida al maxluqina ngërëmu ñi ñu bind bi suxtil xaaliqi si meru yàlla mi la bind. kon nag bul nangu mukk kenn sant la loo xam ne neexul sa borom subhanahu wa taala nga topp ko sa loola. kon bépp nit boo xam ne sant na la lu neexul yàlla, moo xam say waajur la, moo xam sa sëriñ la, moo xam sa xarit la, moo xam ku mën a nekk, bu la santee lu neexul yàlla na nga ko bàyyi. yàlla wax na ko si beneen aaya mu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya maarufa. mu ne sa ñaari waajur na nga ànd ak ñoom, topp rafetal leen jëm si ñoom, waaye nag buñ la naree yóbbu si loo xam ne neexul yàlla, lànkal bu leen si topp. kon nag bu waxee ñaari waajur, waxaale kuñ keneen nag képp koo xam ne nii doo ñaari waajur. kon képp ku la nar a dugal si loo xam ne neexul suñu borom subhanahu wa taala, yàlla nee na bul ko topp. ma dama ne walaa yetlu bu du sàkku rida al maxluqina ngërëmu mbindeef yi bi suxtil xaaliqi si meruk yàlla mi la bind. qaala allahu subhanahu, yàlla mu tedd mi, yàlla mu kawe mi nee na wallahu yàlla wa rasuluhu ak yenentaam a xaqu moo gën a yeyoo an yurduhu ñu gërëm loo ko. waaw nee na képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëm, fexeel ba am ngërëmu yàlla, wala nga fexe ba am ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
loolu moo gën bépp ngërëm boo xam ne gëm nga ko in kaanu suñu nekkee mu'minina di gëm loolu yàlla nga koy wax ci suratu tawba. kon nag mbokku jullit yi comme yàlla nee na ñi sàkku ngërëmu yàlla sàkku ngërëmu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moo gën bépp ngërëm bu ñu mën a sàkku kon nag nañu jiital ngërëmu yàlla képp ku ñu digal lu neexul yàlla ñu baala fa waxaala alayhi salaatu wasalaam waxaala wax na alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla bu tedd bi nee na laa taaxata déet ñiy topp li maxluqin bindeef fii masiyatil xaaliqi si mooy yàlla mi la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn topp mbindeef si loo xam ne neexul yàlla mi la bind ndax yàlla daf ñu bind ngir ñi jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara kon nag moom la ñu war a jiital si lépp lu mën a am waaw kon nag nañu bàyyi xel loolu bu baax la wala yexilu du dagan lahu si ku ñu topp jëf an yafala muy def an yafsala la bind bu fekkee da nga ne an yafsala muy teqale fi'lan benn jëf wala nga ne an yafala muy def fi'lan benn jëf xataa yaalama ba ta mu xamee xukkumallahi atte yàlla fii si jëf ji nee na daganul si kenn muy def dara te xamut lan la si yàlla wax ndax dagan na wala daganut lu xaraam la wala du lu xaraam kenn balaa ngaa def dara war nga xam lan la si yàlla wax moo tax yàlla waxoon ñi si suratul anbiya ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun nee na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo xam su fekkee ne yéen xamu leen kon nag ñun balaa ñoo def dara war nañu fexe di laajte li nga xam ne xamuñu ko ndax bu yowmal xiyaamee yàlla du la baxal si xaw ma xoon fekk am na borom xam-xam boo nekkoon ak tabar koo mën a laaj yàlla du la baxal si xaw ma xoon kon loolu kenn ku nekk na bàyyi xel xam ne du loon la ñuy baxalee kon wala yexilu du dagan lahu si ku ñu toog ko jëf an yafala muy def fi'lan benn jëf xataa yaalama bata mu xamee xukumallahi atte yàlla fii sa jëf ja nga ne ko su xamul nag mu ne wa yasalana laaj al ulama borom xam-xam yi nit de soo xamul da ngay seet ña xam nga laaj leen waaw kuy laaj ku xam moom ngay laaj waaye kuy roy nag ki topp sunna si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom ngay roy da ngay seet ñi nga xam ne fii yenent bi tegoon seen tànk fa la ñu teg seen tànk ni yenent bi daan jëfee moom la ñuy jëfee nga di ko def moo tax tey yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ ko toppoon bàyyi ko xel bàyyi xel am njàngaleem bàyyi xel am jëfeem su boobaa dara dootul ñu lor xoolal tey yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim ñu jàngal su fekkee ne yaa ngi génn sa kër bëgg mucc te dara du la dal nga ne bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwwata illa billah gis nga tey ki nga xam ne mu ngi bëgg génn këram bëgg buy demee ñëw si jàmm mu ne bismillahi tawakkaltu ala allahi la hawla wala quwwata illa billahi kon kooku yow mi nga xam ne yaa ngi génn sa kër fexeel ba loolu nga di ko wax loolu mooy ne yow yaa ngi wan yàlla ne ko si yow laa wéeru maa ngi dem génn sama kër di wuti lu ma dundee wala di dox ay mbokk di wuti lu baax di jaamu ji yàlla yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nag ma dimbale ma dellu sawaat sama kër dégg nga soo demee ba ñibbisi nag bay dugg sa kër nga ne bismillahi walaj na wa bismillahi xaraj na wa alallahi tawakkal na nga nuyu waa kër ga ne asalaamaaleykum lii mooy roy yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xool ni mu daan doxalee nga di doxalee noonu kon boo duggee sa kër nga wax loolu su boobaa dana la dimbale waaw boo demee bay dégg nga tëdd ndeysaan di ñaanaat bismikallahumma amutu wa ahya yàlla si sa tur daal bu may nelaw moom lay nelawaale su may dekki yeewutam moom lay yekki di yeewuwaale bismikallahumma amutu wa ahya gis nga boo nelawee ba yeewu nga ne alhamdulillahi alladi dégg nga soo demee ba nga xam ne yaa ngi nelaw nga ne bismikallahumma amutu wa ahya boo nemee ba yeewu nag dégg nga alhamdulillahi alladi ahyaana bahdama amatana wa ilayhi nushur nga ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma dundalaat ginnaaw ba ma deexee ndax nelaw dafa jege wante ak dee soo bëggee roy yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam booy génn yii da nga koy bàyyi xel bu baax ak lépp looy def boo demee bay dugg si toilette yi allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xaba'is boo génnee ne xufraanaka alhamdulillahi alladi azhaba anil adha wa afani yooyu yëpp bokk na si yi nga xam ne soo koy jëfee da nga roy si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon boobaa dana bëri yu bëri yoo xam ne yaa ngi ko doon def te fekk sax
yenent bi du ko daan def nga bañ nga bàyyi ko. kon yooyu lañ si indiwaale beneen yoon incha allah ñu indiwaat yeneen yi kon wa yaxtadi dana roy bil mutabiina ñi topp li sunnati muhammadin sunna yenente bi salallahu alayhi wa sallam nga ne ko mooy ñan mu ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne yadulluna dañuy tegtaloo ala taatillahi si topp yàlla ñi nga xam ne lépp lu ñuy def dañuy xool la sa yàlla wax ñi def ko wala yarda du gërëm li nafsihi ñeel boppam ma radiyahu la mu gërëmoon al muflisuuna ñu seesir ñi xam nga tey doomu aadama dana nekk fii si àdduna di tooñ nit ñi di sàcc seen alal di def lu ne ñu bëri kalaame ko ñu xëy suba nag ñëw seen kër yam amoon seen oto yam amoon yëpp ñu dal di ko jaay fayee ko loolu moom fii si àdduna la waaye yàlla nee na fexeel ba bul bokk si ñeñ koy def yowmal xiyaam ñooñu moom ñooy ñu perte nga ne ko mooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne yéen saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kan mooy muflis mu ne mooy ki nga xam ne nii day ñëw yowmal xiyaam indaale julli yu bëri indaale woor yu bëri indaale sarax yu bëri indaale asaka yu bëri waaye nag fekk tooñoon na kee jëloon na alalu kii xasoon na kii yàqoon na dara kii su boobaa nag dañuy jël tiyaaboom di ko fayee ba tiyaaboom jeex su tiyaabo ji jeexee nag te am na ñu war a fayaat ñu jël bàkkaaru ñooña di ko dollil ba bàkkaaram gën a bëri waaw mbokku jullit yi lu ko fi jar si àdduna nga dàqaa dem sa jàkka ja dàqaa woor dàqaa saraxe waaye dàqaa jël alalu jàmbur dàqaa yàq der ba bu ëllëgee ñu jël sa tiyaabo yëpp fayee ko nit ñi soo amatul tiyaabo joo leen fayee ñu wàññi seen i bàkkaar dollil la ko sa bàkkaar gën a bëri ñoom seen i bàkkaar gën a wàññeeku loolu mooy ñi nga xam ne dégg nga dañoo sànq seen jëf moo tax mu ne wala yarda du gërëm du bëgg li nafsihi ñel boppam maa radiyahu la mu gërëmoon al muflisuuna ñu sisir ñi alladina mooy gaañu xam ne daaxat sànku na ahmaaruhum seen dund fi xayri taatillahi si lu dul topp yàlla taala mu kawe fa yaa xasratuhum yéemu naa si seen perte wa yaa tuula bu kaayim ak seen yàgg jooy yowmal xiyaamati keroog yowmal xiyaam mu ne bu yowmal xiyaam yi ñooñ danañu perte danañu jooy ndax lañ defoon yëpp dañ koy jël fayeeku ko nasalullah ñi ngi ñaan yàlla subhanahu tudd naa sellam an yuwaffiqanaa mu dëppale ñi li tibaayi sunnati nabiyina ñi topp sunna si suñu yenente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu ko yàlla yombal wa shafiina ak ki ñuy ñaanal njéggal bu yowmal xiyaame wa sayidina ak suñu sang num tudd mu ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk julit yi loolu mooy suñu leçon bi incha allah léegi nag bu ñu jógee fii nag war a dugg si wàllu njàpp ak sangu farataak tiim ak incha allah si la ñu war a dugg lii daal la borom téere bi doon tijjee téeréem tey ñu ngi commencé wala yatlubu du sàkkuri daa al maxluqina ngërëm mu mbindeef bi suxteel xaaliqi si merog yàlla mi la bind qaala allahu subhanahu yàlla mu kawe mi nee na yàlla mu tedd mi wallahu yàlla wa rasuluhu ak yenentaam a xaq moo gën a yooyu an yurduhu ñi gërëm leen ñu gërëm loo leen in kaanu bu ñu nekkee muminina di gëm wa qaala alayhi salaam yenent yàlla bu tedd bi nee na laa taaxata déet ñiy topp li maxluqin mbindeef fii maxsiyatil xaaliqi si mooy yàlla mi la bind wala yaxil du dagan lahu si kuñ topp ji an yafaala muy def fexlan benn jëf xataa yaalama ba ta mu xamee xukkumallahi atte yàlla fii si jëf ja su xamul nag wa yasala na laaj al xolama borom xam-xam yi wa yaxtadina roy bil muttabiina ñi topp li sunnati muhammadin sunnay muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladina mooy gaa ñi nga xam ne yadulluuna dañuy tegtaloo ala taxatillahi si topp yàlla wa yuhadiruuna ñuy moytandiku min itibaa cheytaan si sopp saytaan wala yarda du gërëm li nafsihi ñeel boppam ma radiyahu la mu gërëmoon al muflisuuna ñu ñuy sesir ñi alladina mooy gaa ñi nga xam ne daaxat sànku na ahmaaruhum seen dund fi gayri taxatillahi si lu dul topp yàlla taala mu kaw fa yaa xasratuhum yéemu naa si seen perte wa yaa tula bukkaayim ak seen yàgg jooy yowmal qiyaamati keroog yowmal qiyaam nasalullaha ñu ngi ñaan yàlla subhanahu tudd naa sellam an yuwaffiqanaa mu dëppale ñu li teewaay sunnati nabiyina ñu topp sunna suñu yenent wa shafiina ak ñi ñaanal njéggal wa sayidina ak suñu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi loolu mooy suñu dars ñu ngi jéggalu baax lu si jub suñu borom subhanahu wa taala lu si dëng ki doon wax la lu ñu si jublu woon mooy duubal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu